ayca waajal tabaski version 2021 Alphie Cuisine ànd ceeg REEN herbe épices diffusion bi 17h la chaque jour ayca ñu dem ci recette du jour bi. ayca waa Alphie Cuisine. waa nuy naa leen sama gars yi heure bu baax bi jot na waaw MÉCHOUI de gars yi dañ ko doon laajaat waaye bii du dem ci four bi de waaw bii bu ci cin bi la ñuy jël tey waaw nañu jël cin bi defar MÉCHOUI ana ñi doon jooy bëgg MÉCHOUI te amuñu four waaw kay MÉCHOUI cin tey moo ñëw. waaw dañu wut tuuti ndawal bu baax sax côté gigot bi waaw defaraale naa vermicelle waaw vermicelle sunu yëf la moom it bokk na ci feeti de waaw xam naa conteneuru vermicelle yi conteneuru couscous yi ak conteneuru soble yi moom wàcc na waaw côté gigot bi tey la sama pakistanais bi jox sama dogu beurre bi nag toll na ci 75 grammes waaw moom mooy ñëw dugg noonu ci nokkos bi waaw tey maa leen jiitu tey def sama poobar daggat sama 4 gousses d'ail ak tuuti kaani def ko ci beurre bi dóor ko ci nokkos bi cornichon ak olive yi ñoom ñi ngi ne la tege sama pack REEN herbe épices bi ñoom it ñi ngi tege di xaar ma ñëw ci ñoom muy pack tabaski bi ñu dem ci marinade bi ba pare ma soog a ñëw ci pack épices bi nga xamante ni REEN herbe épices moom la leen andil. gis ngeen tey nokkos bi laay jël fas yéene ko def ci sama MÉCHOUI su ma paree jël bi nga xamante ni mooy lakk yàpp nag moom ak viande mënul ñàkk ci lépp luy togg ndawal piquante bi tey tuuti laay def piquante bi moom tam dafa neex ci lépp luy marinade MÉCHOUI ak ay marinade brochette ak marinade lakk yàpp waaw même booy def nokkos beeg lakk yàpp bi boo ci dóoree tuuti piquante bi dégg jàmm packaging la waaw moo tax mu nekk 5 yoo xamante ni dama yaakaar ni soo ko jinnee da ngay dolliwaat parce que damay ragal nga jeexal ko avant sax julli ji di ñëw incha allah. léegi nag dañuy mariner ndawal bi njëkk def tuuti xorom bala muy lewet parce que ndawal moom suñ koy togg toujours dañuy xorom à l'avance mais tuuti rek parce que épices yi dafa saf waaw épices yi moom du ngeen wax ni saful moom. ñu diw ko ci nag jël sunu temps daal di ko ci raayee man quantité viande bi ma jël bul ko xool xam nga moment bii nag bu dee julli ji incha allah dalay fekk nga yor sa gigot wala nga yor sa agneau entier waaw nga yor sa xar bu ne lëmb. wala nga yor sa jigo bu baax wala nga yor sa épaule bu baax bëgg ko MÉCHOUI waaw njëkkal def beurre ci cin bi beurre mooy togg MÉCHOUI waaw kañ diw naa ko ci ba pare def ko ci cin bi pour roser ko voilà léegi nag dañuy fegg sunu ndawal bi ndànk ci biir cin bi bàyyi ko fa léegi nag buñ ko dugalee nii tëj dañ ko fay bàyyi muy gos ndànk ñu yemale sunu gaz waaw kañ nga xam ne bu ñu ñëwee di ko retourner dañuy dégg jàmb vermicelle nag moom man ni ma koy defee mooy dama koy dajji ci paquet bi rek def ci dëwlin tuuti huile d'olive tàmbali ko tay su ma tayee pendant 15 minutes ma yàq ko soog ko tooyal avant may ñëwaat ci vermicelle bi mën nañu yëngal MÉCHOUI bi parce que am na fa laal na foofu benn 30 minutes ci cin bi ñu yemale sunu gaz. ok seetal ma boobu coloration bu doore épices REEN et herbe yi waxuma la cafka bi sax mais couleur yi nga xamante ni moo nekk ci épices yi surtout bu sauce bi. ak bi nga xamante ni mooy lakk yàpp ak viande bi daf lay andil goût andil la coloration bi nga xamante ni moom nga soxla du soxla ngay utiliser ay sauce soja ak ay ñoom seen. voilà léegi nag vermicelle bi suñ ko dindee dama jël ndox def si xorom ak épices légume bi voilà mélanger ko ça se marie très bien ak lépp luy pat. def naa ko ci couscous maa ngi ni nag di ko def ci vermicelle da ciy def couleur ba pare def ci goût du soxla ngay jël safran di ko ci def. voilà léegi ñu yëngal delloowaat ko ci inde bi moom amaat fa benn 30 minutes voilà dañuy yëngal di wis ndox voilà di tourner ba am vermicelle bu ñor xomb avant légumes yi di ñëw. waa kañ léegi nag ma ñëw ci sama pack tabaski bi nga xamante ni ku yéex ñàkk waaw yéex ñàkk la nee naa la am na épice viande waaw am na épice lakk yàpp am na épice sauce am na épice nokkos voilà ak. ban laa fàtte 5 la de waaw am na bu ma fàtte mais gis nga nag MÉCHOUI cin buñ koy togg toujours nañuy wis ndox bu tàng parce que soo defee ndox bu sedd rek dafay arrêté cuisson bi booy defee ndox bu tàng da ngay gis ni baxee bi du arrêté loolu dafa baax ci ndawal bi gën a gaaw a ñor ba pare nooy beurre bi daf ciy andi coloration andi ci goût ba pare dafay tax sunu ndawal gën a gaaw a ñor waaw koy ndox baa ngi noonu ma ciy wis yow daal yoreel sa kopp ndox bu tàng rek bu baax comme damay tayaale vermicelle man fa laa koy tànqee di wis voilà léegi nag vermicelle bi pare na ñu daal di def légumes yi
donc bu ñu defee légume moom tam bàyyi ko fa mu ñor ñu def naa carotte def petit pois haricot vert ak courgette voilà moom laa fi am comme légume moom laa daggat léegi ñoom dañ koy def bàyyi ko mu ñor ñu daal di yàq sunu vermicelle nag def ci beurre man damay def tuuti suukar def poobar ak lan ak beurre waaw daal di mélanger nag yëngal ko ba mu saf sap moment bi moom boo ci tibbee sax lekk da ngay suur waaw soosu soble bi bu ñu ko fàtte dina accompagner vermicelle bi de waaw kay ñu def soosu soble def ci épice légume bi épice sauce waaw épice sauce bi laa ci def épice sauce bi dafay tax sa sauce dorée voilà moom am na laaj am na moutarde am na tomate buñ ci mélangé nga xam ne dangay am coloration bu dorée ma tànqaale tuuti si ñeexu méchoui bi sottiwaale ko ci soble bi waaw yooyu ay astuce su jeeg la waaw astuce su aawo yooyu toggee nii aawo yi toggee nii bu doon ñaareeli ba léegi dañuy wuti beneen sauce waaw tibbal ñun aawo yi dañuy tibb nii ci sauce bi di ko dóor ci ci soble bi ana aawo yi ma nuyu Awa Fall nuyu Binta Ba madame Doy depuis France Zeyna Serigne Mané waaw yaa doon laaj méchoui cin bi mi ngi ni Mariama Gueye waaw yow nga ni bu four bi moo la gënal waaye boo ñemee bu cin bi doo ko bàyyi de man sama yaay du lekk méchoui four méchoui cin lay lekk Latifa Konaté waa Maroc naka la ñuy defaree seen méchoui nii la waaw yéen moom yéen a ma doy ci méchoui moom Sémou Diouf ak Fatou Ndoye Dieng tey ñoom la ñuy nuyu sinon Sara Gueye sama waa ji ma ngay baax la meilleure laa ko tuddee Kardash voilà ñu daal di yàgg moment bi nag pare na waaw léegi damay jël li ma dese woon ci nokkos dóor ko ci terminer sama sauce oignon daal di tàmbalee yàq nag waaw koy sunu méchoui pare laal topp lay la tudd da nga koy laal rek mu topp la waaw parce que dafa c'est moelleux à souhait man moom méchoui cin ba léegi damay hésiter ndax moo ma dàqal bu fuur waaw wala déet parce que am na goût doore na neex na te saf na waaw kay bu leen fàtte jël numéro téléphone yu baax yi Pack REEN herbe et épices bi nga xamante ni mooy Pack Tabaski bi bu ngeen ci noppee bu ngeen jëndee seen Pack Tabaski ba pare mën ngeen amaat yeneen épices yoo xamante ni mën ngeen ci yokk lu ci mel ni légumes yeeg yooyu da ngeen di yokk ñu jaay leen ko fu ngeen toll ñu livrer leen même waa Europe GP yéngi fi colis postaux yéngi fi pour ngeen mën a jot ci seen ay commandes avant julli ji incha allah après julli ji sax pourquoi pas continuer di jënd seen REEN herbe et épices comme ni ñu koy defee saa su nekk jaajëfal naa leen sama gars yi bu leen fàtte abonné wu partager vidéo yi waaw abonné wu leen partager vidéo yi di seetaan waa Facebook de leen partager vidéo yi dugal leen ko ci groupe yi sama gars yi kenn du yéen waaw kañ on se donne rendez-vous demain incha allah je vous souhaite une très bonne dégustation. ca waajal tabaski version 2021 Alphie Cuisine ànd ceeg REEN herbe et épices diffusion bi 17h la chaque jour.